siyaar di la bëgg di la jox sa wàccuwaay. waaw delloo ziar bisimilah auzu billahi mina seytaan rajim gannaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant waa NGB bi yëpp di sant waa waagu ñaay waa Koltape Medina waa Cité Bissap bàyyi ñu leen gox bi yëpp ñoo leen di sant waa Grand Yoff waa HLM tamit xam nga bàyyi ñu leen benn yoon waaw waa Coppe waa Derkele waaw waa Mermoz yëpp ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax rawatina nag waa Kaolack waa Casamance. dafa mel ni yaa ngi ci dernier réglage yi sa adversaire. lan nga ñu mën a wax ci moom d'après li nga étudié moom lan la. waaw lu ma étudié ak moom mooy lu ma ko war a daanee rek loolu laa étudié ak moom parce que lépp loo xamante ne moom lay indi man calculé wu ma loolu parce que man tey jii nii sama stratégie laa am moom laay indi moom laa exploité waaw loolu rek amul leneen lu ciy teg quoi. amul leneen luñ ciy teg dernier réglage yi la instant bi nii boo parewul dootoo pare. waaw man pare naa instant bi nii xam nga tey jii nii soo yoree ay coach professionnel ku si mel ni coach Pek coach Mbaye Cere coach nu mu tuddati sax Abo Fiw Mbaye Faye Baye Gueye ñoom ñu nekk si salle bi ñoom Maam Doudou ñoom Ali Bombe ñoom Bombardier ñu lay teg lu métti gis nga gars yi lu ñuy daj fii nii amaana tey lu ma nekkee si dernier réglage bi moo tax lu ñu teg doomu aadama yi moo métti tellement que tey jii nii suñ demee jàkkaar la suñu adversaire rek dañuy am fit def lu nekk si géew waaw. lay bëre mbër ma nga xamante ne ay combat am tactiquement lay bëre. loolu la lay def si yow. man maa ko dàq bëre maa ko dàq xeex maa ko dàq tactique maa ko dàq lépp man calculé wu ma lu mu indi man yàlla dafa dogal man calculé wu ma mbër lu muy indi waaw moom lu muy indi arbitre su sifflé dama koy jàpp daan ko incha allahu rabbi. ndax mën nañ xaar tey combat bi arbitre sifflé ñu gis Boy Dakar mu direeku bañ a naxante. Boy Dakar direeku Boy Dakar loolu lañ ko xamee waaw amaana tey jii nii buñ doon naxante. te tamit lamb naxante la quoi ñu bàyyi si xel bu baax a baax. si la bokk mais lamb yi dama koy diriger parce que NGB moo ko soxla parce que Ndakaaru bi dafa am loo xamante ne daf siy dugg muy ay défaites yoo xamante ne neexuñu te dañ ko war a rectifier waaw. di remercier di nuyu waa Kër Omar bu baax a baax a baax waa sëñ Baba Daaru tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waaw. kon daal combat bi mën nañ xaar arbitre sifflé nga dagg jéeng yi dox ci kaw gaaroo. non loolu day am moom loolu ala kulli àll la parce que tey sama supporter du ñu dagg ticket 3000 ñu di defar ticket 10 000 ba pare ma leen di fonton quoi. sa yaram tàng na de. non du question tàng de tey jii nii mënu xoolal li ma la wax bu baax rek. tey jii nii gars yi mënuñu jël ñu war a joxe dem dépense seen gaale. waaw ñëw def ko ci man. waaw dem stade ma leen di woon ñàkk fayda wala ñàkk fula samay kostu ñuy teel a yeew di ma yee may war a ñëw entraîner loolu noonu may dem si géew ba di fa mais mbaa dox ci kaw gaaroo gaar wóor na nga yaakaar. je tag je cogne et je gagne incha allahu rabbi. Dakar bi la de. Dakar ban ci yow kay doomu jandeer bi la de. calculé wu ma ko. moo la gën a xotteeku de. déggoo ma de man position bu ma nekk ci làmb ak position bu mu nekk ci làmb sax bokkul. tey jii nii waroon na fekk ay 3 combats laay bëri benn saison mais soo seetloo 1 an dama si bëri benn combat loolu dafa métti si ñun. waaw mais gëj ngaa am li nga am ren yaa ngi bëgg a bëri ñaari combat. non benn combat laa fi bëri ba léegi daaw laa bëgg a bëri ren ma am benn combat 1 an bu nekk ma nekk soutien de famille am ñoo xamante ne ñu bëri dama leen war a jàppale am ñoo xamante dañu am ay besoins ñu may woo téléphone ma war koo faj tey jii ma war a nekk si làmb fu sama morom yi nekk. te soo seetloo sama morom yu bëri fu ñu nekk ci làmb tey jii nii dama leen daan boo yooyu yëpp dama leen daan. dëgg la waaw kon tey jii nii war naa dépassé fii leneen rek laay ñaan sama supporters yi. mooy dañoo am mbër te xamuñu mbër bi man dama yàgg gàddu saak. dëgg la di dugg si àll bi. def lu nekk ci mbapat. waaw amaana nag xamuñu ma mais waa Kaolack xam nañ ma bu baax mun nañ ma xam ni arène nii mais man daane naa mbër nu ne mbër lekk rek laa ko deful wala ma daan ko ci biir armel. kon gaaroo gaar du rëcc. incha allahu rabbi. sama papa lu ma ñaanal ak sama yaay luñ ma jàppale si lu ma jot a sentir ni sama yaram wallahi azim ndam rek moo ma jig billahi wallahi taala ndam rek moo ma jig biir ñaar tali biir gétoo bi biir ndakaaru bi leneen jiguma waaw gétoo bi dañu soxla billahi wallahi taala soo seetloo gétoo ba foo tourné baasu njaxas gi baasu sniper baasu Boy Dakar baasu avia baasu cité bu Saloum ñoom ñëpp ñu war a bëre boo yëpp ñu war a bëre ba pare yàlla dogal ma nekk seen mag tey am na loo xam ne dama ko war a wone quoi si làmb waaw kon nag tey waruma wane yaafus waruma war a ñàkk fulla waruma war a njàmbarte rek laa fa war a wone
di ñaan yàlla may ma ndam quoi. mais ki ngay bëreel ñëpp xam nañ ni jàmbaar la te ndaanaanu làmb la li ngay jooy moom lay jooy moom tamit ay combat am day jafe ndax loolu tamit yaa ngi ciy bàyyi xel. dëgg la saa waay lu mu doon ndaanaan maa gën a nekk ndaanaan saabu du fóot boppam mais man super ndaanaan laa billaay wallaay. gars yi nañ ma jàppale ma gën a am doole. nañ ma jàppale ma gën a am doole man dama mun bëre dama mun li may def te dama ko bëgg dama bàyyi sama jàng sama papa dafa ma woo mu ne ma la nga bëgg ma ne ko lamb laa bëgg mu ne ma am na dóor am na lépp ma ne ko ku ma dóor ma fayu. ku la dóor nga fayu ku ma dóor ma fayu. mais yaa ngi bëri te amaana sax balaa nga may dóor ma dóor la. doo xaar gaar mu dóor billaay wallaay tallaay. doo ko xaar sama papa dafa ma ñaanal si lamb waxuma la waxu ay waxundu nii ay lii de dafa ma ñaanal sama licence bu mu ñëwee rongoñam dafa tuuru wallahi azim parce que Serigne Babacar bi ma yaakaar sama papa dafa jooy sama yaay suq ñaari omam yi defaral ma Senghor boo xam ne chaque jour dama koy tax sama ndigg loolu maa ngi koy soog a wax si lamb kon man tey jii nii su ma somee si lamb rek bàyyi am mooy loolu quoi billahi wallahi taalaay parce que alxuraan lamb maanaam sama ñaari waajur dañ ma see ñaanal nga yaaju baax waaw dañ ma see ñaanal ba pare chaque jour ñu may jàppale di ma utal lu nekk ngir ma tegu si yoon bi samay supporters aw ma seen fay parce que Seydouna Mohamed tey bi instant ni bëggatuma génn biir ñaari tali xam nga lu tax fu ma tourné da ngay gis booy Dakar loolu noonu amaana tey su ma koy gis combat bi mun na demee neneen mais tey dama bëgg a concentré wu ma xam ne am na lu ma leen war a indil te dama leen koy indil incha allahu rabbi parce que alxuraan booy dañ may message booy Dakar dañoo soxla ndam li mais booy Dakar loolu lépp boo ko jëlee yen ko ci sa bopp. yenn wu ma ko de du question yennu de. yenn wu ma ko de. man dama yàggal lamb yenn wu ma ko. billaay wallaay dama yàggal lamb soo ko weddoo nga yàgg laaj cité bu Saloum fanaan naa seen dëkk. dëgg la maa moom ñu dem demi final mu may ma jàll ma jël drapeau bi. gars yi ñun dañ ko dund. dañoo dund moom tamit am na combat bu mu dul day daan incha allah rabbi fii ñu ñëppay daan incha allah. yàlla bëri na sutura booy yëpp yàlla ñu yàlla sutural barki Seydouna Mohamed ay Ibou Afia 2 gars yi yëpp Mégane gars yëpp ñu ngi ci biir. temps yi dogoo xewatoo. sama rakk dogo maa ngi koy ñaanal ndam. xam naa ne bientôt rek incha allah rabbi dana doon futur booy Dakar boo xamante ne moo may dàq sax bëre. billahi wallahi tallahi. mais booy Dakar combat bii. yàlla ma yàlla may ndam. Cey waa combat bi di représenté ci carrière. waaw ci sa carrière li combat bi di représenté ci sa carrière. déggoo sama biir wax léegi maanaam moom position bu mu nekk ci làmb ak man position bu ma nekk bokk moo tax dama war a gagné moom ban position la nekk. moom dafa nekk en faillite. jóge ci ndam. waaw dafa nekk en faillite moom paa bu retraité la moom day dem jàpp ne gaar paa day dem man damay dem day xaar man damay dem. kon combat bii na la leer ni boo ci amee safaan ba mooy yow pare nga ci làmb kon. yàlla bu mu am nag foofu laay wax ak yow comme que jëli nga ma rek nice. kon combat bi c'est un combat ba nga xamante ne quel que soit les faits da nga war a am ndam. ma wax la lenn. waaw ñu musul dem esat ñoo ñëw esat ak ñu doon dem esat ñu musul dem esat ak ñu doon dem esat. premier combat paa ba soloon sabadoor bu kii bi mën naa ko gis. léppay ñëw. ñëppay ñëw. gaar am na problème. déggoo ma de au contraire man maa leen doon woo mais ñoom ñoo may woo ndax combat bi lu mu leen jaral. ñëpp ay kilifa ñoo may woo. borom course bi day ñëw. lépp ñu ngi ci biir ñëpp na bàyyi nag di préparer combat une semaine. kan ci gaar. waaw wala muy dem di rugby. ñun dañuy lamb waaw mais rugby bi doole la de. da nga jàpp ne yaa ko bu doole. maa ko ëpp doole maa ko mun maa ko dàq bëre. gaar mënoo ko fu ma ko jàpp mu tëdd incha allahu rabi. man ragaluma fu ma jëm. keroog bu mu doxee sa kaw fee ci signature ba Tito. kan moo dox sama kaw man maa ko fekk fu mu taxaw mbëkk ko. du nga ko mbëkkee loo yëg. dara tous. kon dara new. calculé wu ma ko dama koy daan incha allah man la booy Dakar ala cadar le baron de Dakar. oh. man ragaluma fu ma jëm de. billahi wallahi su ma naamee ragal rek ma toog gaale. barki alxuraani karim wala ma dem waaw yow mooy loolu. non lii jeex na mën na ba pare. lan ngay wootee waxal say si waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp rek na ñëpp ñëw. waaw kulu naa yeeg ñëpp na ñëpp ñëw. waaw français yeeg nante yeeg gars yi yëpp na ñëw jàmbaar yi waaw. te nag comme ni ma ko waxee woon la fois passée rek des fois gars yi dañuy toog ñu naan booy Dakar bëggul nante yi affaire yi xam nga di toog di yàq sama der xam nga loolu amul ñu koy wax quoi nañ bàyyi loolu noonu ñu bàyyi loolu xel parce que tey jii nii man gétoo laa juddoo ko ñu furba laa juddoo yaroo ko ñu bataa màggee ko ñu waalo kenn gënuma dëkk ñaar tali Grand Dakar Biscuiterie waagu ñaay benn tali kenn gënuma dëkk foofu parce que Seydouna Mohamed waaw
gars yi nañ bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax waaw di woo ñëpp waaw di ñaanal sama rakk yëpp yàlla leen yàlla may ndam mën naa ne waaw yàlla leen yàlla may ndam ñum ñëpp bu kenn am savaan ñëpp am ndam si barke Seydina Mohamed waaw di nuyu booy yëpp bàyyiwuma leen bon nuyu waaw ñoom Elias mafia zalone bi ak yëpp ci biir awa dose sol noonu la demee nag noonu la demee